Jaara Fall yéen na booli bi lii neen na jàll ca ruq ba soxna Maam Jaara Fall yéen na booli bi ànd ak soxna Ndey Fall soxna Ndey Fall moom sëñ Moustapha Imam soxna Maam Jaara Fall yéen na booli bi ànd ak soxna Ndey Fall moom sëñ Moustapha Imam na ñëw waa kër soxna Maam Mara mu sëñ Abdou Lahat yéen leen booli bi sëtub sëñ Abdou Lahat bi yéen leen booli bi booli bi dis na Maam Jaara booli bi attanoo ko sa jëm ak sa ngor tax nga yéen ko Fall sëñ bi nee na ngeen tëji booli bi mu xool Maam Jaara booli bi dis na bii uta nag palaat ba soxna Maam Mara mu yenu woon ubbi leen soxna Maam Jaara ubbi leen booli yi mu xool ubbi leen ñaari ci kanam rek mu xool ana Maam Jaara ànd ak soxna yaa jee Fall moom sëñ Cheikh Fall Mbaor Maam Jaara or na nga bool yi ubbi leen bool yi mu xool bii ak bii Cheikh Amar jàmbaar sëñ Saliou ji yaa Ndey Diouf ubbi leen bool yi waa kër sëñ Saliou Fall ngoog ànd ak yaa jee Fall moom sëñ Cheikh Fall Mbaor yaa dama buso jërëjëf Guèye jàmbaari sëñ Saliou Fall moom sëñ Modou Ablaye jàmbaari sëñ Saliou Fall moom sëñ Modou Ablaye ak soxna Maam Mara moom sëñ Abdou Lahat wala góor kenn du Seera Fall moytul jërëjëf sëñ Seer lépp rafet na sëñ Saliou jàmbaari sëñ Abdou Lahat ji jàmbaari soxna Maam Maram ji ma ngi seex ak Maam Xaadim rak sëñ Seex Bintu ji ànd ak Maam Jaara Fall Serigne Touba Mamour ak Cheikh Ibra ak Cheikh Abdou Lahad ak Serigne Abdoulaye Fall sa waajur bu baax nee na fa nga bëgg a yegg yaa ko xam te dara du yeggale si yoonu kër Cheikh Modou Abdoulaye Fall bi fu kawe ñor nee na xam ne loolu mooy sa nimte loolu mooy sa yéene loolu mooy sa pas-pas te yaa ngi ci man nag maa ci yokk ne damaa dof waaye Serigne bi da ngay tàmbali mu yeggale nga bëgg mu def li sa baay bëgg yaa ngi ci kon moom yow wàcc nga moom mooy yeggale li sa maam Cheikh Abdoulaye Fall Ndar bëgg yaa ngi ci kon wàcc nga mooy yeggale li sa maam Sidi Ibrahima Cheikh Ibrahima Fall tàmbali yaa ngi ci bëgg yaa ngi ci te kon da ngay toog mooy eggale waaye yal na nga eggale ba eggale fu kawe njort yow ak ko bokk ak Cheikh Modou Abdoulaye ak say rak nee na mënu laa fay yal na la Cheikh Ibra fay ndax bég na lool ndax jom ji matale na ko pësteef bi matale na ko fulla ji matale na ko fayda matale na ko kon nee na yow yaa ñaanal sa bopp nee na mag mi ngi lay ñaanal ci Serigne Touba mi mu amul lu moom ak Cheikh bi ak Cheikh Modou Abdoulaye sa waajur li nga bëgg lépp nga am ko yow ak njabootu Cheikh Modou Abdoulaye gépp nee na sant na lool kàddu yi moom ci ñun la dese waaye moom nee na bég na ñu ngi lay jot ñu ngi lay ñan sant sunu cantu bopp di la ci ñambaa suñu taalibe yi liggéey di ñaqal sëriñ bi te yàlla rek tax ak bëgg lu baax ñoo ngi la ciy jaayanteel fan wu gudd ak wér ak fekke ak tal ak yokku yow ak say rak ak taalibe yi loolu daal la soxna si ne woon naa la ko wax kàddu yi sax matut waaye tey moom dama xool fii moo tax aalu sant nañ bu baax daal nee na jëf jaa ngi nii nee na jëf jaa ngi nii nee na jëf jaa ngi nii fu wax mu bàyyi ko ci soxna si ñëw ànd ak njabootam ñu teewlu sëñ Cheikh Bintou Fall tontu ko sëriñ Cheikh nee na ginnaaw bi mu leen nuyoo di siyaar soxna Maam Marème Mbacke mu tedd mi ngeen bàyyi ko di nuyu mbooloo mi ngeen àndal ñëpp ne di ci jiital sëriñ Saliou ak soxna May ak mboolem seen rak ak mboolem rakam yëpp
di nuyu soxna Ndey Juuf mii ak soxna Raba Buso mii. ñoom day wax dëgg yàlla. sëriñ bi nee na ñoom day wax dëgg yàlla. nee na saa bu leen gisee rek. sama Pastef day gën a dolleeku. sëriñ Cheikh nee na Pastefam day gën a dolleeku. ñoom ñooy suñuy waajur. ndax nee na yéen da ngeen di suñuy waajur. ànd ak sëriñ bi liggéey ba wàcc. ànd ak sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar liggéey ba mu gërëm leen ngeen wàcc. ngeen takkaat seen laxasaay. ànd ak ñun. ànd ak moom. kon man su waxtu bu leen gisee rek. kon waxtu wu leen gisee rek. lu sore sore laa yëg. nee na lu sore sore nag lay yëg. fu sori it. fu sori it. ngeen ma yóbbu. ngeen koy yóbbu. ci Pastef. ci Pastef. kon ndax yéen suñuy royukaay ngeen. kon nee na yéen sunu waajur yi yéen sunuy royuwaay ngeen. ndax yéen sax bu ñu xool sax yéen ñu gën a bëgg yëf yi. nee na yéen bu ñu xool sax bu ñu dee seet ku gën a bëgg yëf yi bu ñu leen diiree jam leen. yéen a ëpp Pastef fop. ndax yéen a ëpp Pastef fop. yéen a ëpp Pastef. yéen a ñu ëpp Pastef. yéen a ëpp bëgg. yéen a ñu ëpp bëgg. waaye nag bu ñu leen mënut a dab ñu fas yéene roy rek. waaye nee na bu ñu leen mënut a dabit ñu fas leen a roy rek. fas yéene ànd ak yéen rek. fas yéene ànd ak yéen rek. waaw fu ngeen ne rek ngeen def ak yéen. fu ngeen ne rek ñu ne fa ak yéen. waaw ba ci kanam Cheikh Modou Abdoulaye. ñu sant soxna Mame Marème. nee na Serigne Cheikh nee na mu ngi sant soxna Mame Marème Mbacke bu baax nag. ci jëf gi. ci jëf gii. ndax bu ko sëriñ bi féetalee si koor bi. nee na bi ko Serigne si féetalee lii ci koor gi. ca Njaareem. ca Njaareem. ko da xam ne yokk na jëf ji lool. ku ne xam na ne yokku na jëf ji lool. lii rek. ndax lii rek. doy na ay ndogu. doy na sëkk ay ndogu. ku yanu woon lii yóbbul ko sëriñ bi. ku yanu woon lii yóbbul ko Serigne Cheikh jëmb tey. boo demee. boo demee. di nga fa dégg jaajëfal. di nga fa dégg jaajëfati. kon nag ñu ngi koy sant bu baax. kon nag ñu ngi koy sant bu baax. di sàkku ñaan ay ñaanam nag. di sàkku nag ay ñaanam moom soxna Mame Marème. moom mooy suñu kilifa. ndax mooy suñu kilifa. moo nu war a ñaanal. moom la ñu war a ñaanal. moo nu war a ñaanal. moo nu war a ñaanal. ci moom it la ñu roy nag. ci moom it rek la ñuy roy nag. jërëjëf Mbacke. kon jërëjëf Mbacke. waaw maa ngi soññ nag mbooloo mi. nee na mu ngi sonn ñu mbooloo mi. ci liggéey boobu nga xam ne. ci liggéey boobu nga xam ni. waa Touba ci kanam. muy Touba ci kanam. dañ cee doyloo soxna Mame Marème Mbacke. dañ cee doyloo soxna Mame Marème Mbacke moom sëñ Abdou Lahat moom sëñ Modou Abdoulaye. ba def ko ci jëwriñ. ba def ko muy jëwriñu Jannatul Mahwa gépp. keroog nag bi yàlla dogalee ñu ñëw soxna si. keroog bi yàlla dogalee ñuy ñëw ci soxna si. daa fekkoon ma xawoon a sori. daa fekkoon sëriñ bi génnoon am yitt yu mu doon nekk. waaye nag maa ngi soññ sama bopp ci liggéey. waaye moom it mu ngi ci soññi boppam ci liggéey bi. di leen ci soññ yéen. da ci sonn taalibe yëpp nag. ndax loolu ab sag la. ndax loolu ab sag la. bu dee féete sëriñ Modou Abdoulaye. bu dee féete sëriñ Modou Abdoulaye. féete kër Sëriñ Fall. féete kër sëñ Abdoulaye Fall Ndar. féete ci maam Cheikh Ibra. féete ci maam Cheikh Ibra Fall. ñu ne ko mboolem Jannatul Mahwa yow leen def jëwriñ. Touba ca kanam xool ko ni ko mboolem Jannatul Mahwa fa mu tàmbalee ba fa mu yem yow soxna Mame Marème lañ def ngay jëwriñ ji. loolu nag ab sag la ci ñun bu rëy nag. waaye nag sas la ci ñun nag. ndax biñ koy jox soxna si. du moom rek taxul. ñun ñii nekk ci ginnaawam. ñoo tax nag. kon na ci ñëpp jàpp. ànd ak moom liggéey bi. ànd ak moom liggéey bi. am ci ndam. ba mu am ci ndam. ndam lu toll nii. ndam lu toll ni. mbaa ndam lu mel ni. li Cheikh Abdoulaye Mbacke amoon. li Cheikh Abdoulaye Mbacke amoon. ci jumaay sëñ Bamba ji. jërë ngeen jëf. njabootuk sëñ Abdoulaye Gueye ñëw nañ. ñu ngi fi ñaanal sunu waajur waxu soxna Ndeye Sarr yàlla na yaay yokk leeram.